وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا أن من القفلة. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين. gannaaw sant borom bi julli ci Yonent bi, tey dañuy waxtaanee ci muftiraatu sawm wala ñu ne mubtilaatu sawm, mbir yi nga xam ne mooy yàq koor. yooyu nag nee na juróom-ñaari mbir la, di al aklu lekk, aw shurb wala nga naan amdan fekk yaa ko tey. nit ki xëy bëccëgu weeru koor lekk naan fekk moo ko tey, loolu day yàqu koor. su fekkee nag dafa fàtte, juum, fàtte lekk, fàtte naan, booba loolu yàqul koor. yàlla moo ko leel, moo ko naan dal. yonent bi digal ko ne mottali kooram, te lu ñuy mottali dafa baax, moo tax. ñaareel bi mooy aljimaa, mooy sëy ci bëccëgu weeru koor, amdan te fekk yaa ko tey. loolu dafay yàq lii nga xam ne moom mooy koor. kon lii day aju ci ki nga xam ne moo ko tey. nee na alxayu, nit ki wàccu, amdan fekk moo ko tey. lekk na ba biir ba fees, mbir mi sonal ko, mu jël loxoom dugal ci gémmiñam pour mu génn, mbaa mu jël dara xentu ko pour loolu provoquer wàccu bi. lépp loo xam ne daal moom ba mu koy def ci sagom la ko defee ndax dafa bëgg a wàccu ci tayeef, kon boobaa loolu da yàq kooram. su fekkee nag wàccu gee ko noot, wàccu ba jékki rek génnal boppam, bu boobaa boobu dara waru ko. lu jot a génn na ko tuur, bu mu dellu. nee na ñeenteel bi mooy al istimnaau, nit ki di masturbé wu, mooy di foowee boppam, di foowee payam ba mani génn. loolu dafay yàq koor. juróomeel bi mooy nit koo xam ne daa xëy ba bëccëgu weeru koor, mu dogu ne moom de pare na ci koor gi, te moom wooratul, pare na ci koor gi. dogu boo nga xam ne dogu na di wër lu mu lekk, gisu ko, te bu ko gisee lekk ko, bu boobaa loolu day yàq kooram, ndax dogu na ci dog kooram. juróom-benneel bi mooy alxaydu wan nifaas, mooy mu gis mbaax, mbaa mu gis dereetu wasin, waaw mu mbërëg, mu gis dereetu mbërëg wala dereetu mbaax, loolu day yàq koor. nee na ar riddatu, nit koo xam ne dafa murtad, génn lislaam, loolu day yàq koor, donte ne borom xam-xam yu wute nañ ci. waaye ar ridda, nit ku tubbi fekk ci bëccëgu weeru koor mu tubbi, bu boobaa kooram googu yàqu na, kon day fay bu. وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا أن من القفلة